توسل بي يا رب فصلنا بجاه الهادي من كل عيب ربي للتنادي امول لوتي سيغ بابكر سي ديفول لب لو نيت دي سوخلا ادنا اك الاخره سيغ بابكر ديف نكو سي توسل فيمنا توسل بي كوكاي جان ها دو نياك ديبانس دو تومرانكي تي لو دوغ ديغا تي ديغا تي جيب بس بيمكو جوخي bima woyé ñom ahmadou ni len da ngeen di ñew ko gëna na lu dox ben tawassul seigne babakar bo xamni su ngeen ko jangé du ngeen ñakati dépense ñu ñew fi man len dama len di jox air bi nak ndax dama bëgg ngeen way ko air bu yalla ñu and jangandoko fiñ ko jangé ba paré la ahmadou téléphone am soné ñu envoyé ko 100000 francs waaw fim nek fim nek li ñuy wax ni ci coronavirus bi ay batangi fi hein sokoy jang yalla dina la ci musal waya musabbiran binal balaya fa khaffif al mihna war razaya waya musabbiran yawmi yalla minuy muñlo bina al balaya ci balayi fa khaffif al mihna hein war razaya nanga wañi sunu natu yi ak lu disun fuma lana min mal jay ila ilayk ya mu'in rabbana min kulli shay ndax yow ci yow rek lañ mëna wëru so nekké ci khat khat faj'alna min amrina min makhraji wa farrijan 'an dayqatin wa haraji warzuq bina min haythu la nahtasib wa barik al mawlaya ma naktasib di ngeen dégg sax yenn say ci ay occasion bu ñuy denc nit tawassul bi dina ci juqi yo xamni ni dama koy ñaan fim nek amna ci ñaari beuyit yo xamni ku ko jangal so ku genn adina ha te woluko bu nekkon ci mbugal sax yalla dina ko tay waghfir lana waghfir li walidina yalla ya rabbi wa muslimina warhamhum wasurhum yalla waqifhum sharr al jahim ya hu ñaari beuyitoy fim nek ma'ruful karhi ñaanam gogu seigne mustafa don wax ha mom la jël def ko fi way moy ya aliman binal altaf fanjina mimma nakhaf hein mom la djel fi way ko waya halim ya alimal altaf fanjina ya rabana mimma nakhaf la sahla illa ma ja'alta sahla wal hazna taj'alahu sahlan ahla fa anta matlubi ya hamidu raja'uka al maqsud ya majid ya shahidan mawlaya غير غائب بوب نين ديغون سيغ موسى ديكو ويا قريبا غافرا لتائب يا حاضرا غير بعيد غالبا وغير مغلوب اتيت طالبا فجعلنا من امرنا من مخرج وفرجا عن ضيقه وحرج وارزق بنا من حيث لا نحتسب وباركا مولاي ما نكتسب واغفر لنا يا ربي بالذنوب وثبت الرجاء في القلوب نحن فلا نرجو سواك يا إله هي وجئنا نبتغي منك إله بحرمة المختار ذي المزايا والجاه والرحمة والعطايا نعم معروف الكرخي بيوب يب دوغل نكو في جيسغا با باري اندي سي وروس لي نعم بوب والاملاك والمقربين يوننتي ملائكه مقربين والكتب تيري في سماء رب اجمعين تير اسمان والخلفاء الراشدين المهتدين بارك الخلفاء الراشدين والاولياء الصالحين العارفين اولياء يوني اك نيغا خامني نيوي عارف بالله ومن الى سبيل الى سبل الهدى قد سلك كما سوب يونو نجب رك وعن طريق الجهل ربي ترك كفي بس باي يونو سانكو رك ها نيان نالا سي بارك قلتوا بنا عند مخاصات الامور ريب المنون ووقائع الدهور gis nga washadatil ahzan wal kurub wa daratil khutub wal hurub bu ciow amé wala même ñu ni la dëkk bi da yëngu ha so jangé bay ci demal doxé sa soxla washadatil ahzan njaqaray ha tarna wal kurub at titangay wa daratil khutub ciow li bari na wal hurub ay wi wërna rabbi fala tusbit bina al a'da kuma nonu yalla bu mu ne ndok la la wala tulin bina al ahwa yalla bonu baye ak sunu bo wala tubali rabbi bil masalib wa kasarat al maram wal masalib
وكل ما طلبت انت مقتدر اني عبيد وجل ومفتقر كي دنجي دنجي بوجي دنجي نخ يالا بوجي بوتي لب لما سخلا رك يالا يو ويوتالي وكو تي اني عبيد من اس جامل وجل تي جاكنا ومفتقر تي او مدار خلا قرعت بابك الهي واقفة ولست ان دخلت دائما خائفة ما يفك سو بنت بي ما نجي تخاو تي خما سومو دوغي رك دوما بيرت كون فافتح الهي فاتح الابواب اجب اجب مسبب الاسباب يو يالا يوم ميغا خامني ياي اوبي بونتي ما نلاي نيان يالا نغا اوبي بونتي بي اجب اجب مسبب الاسباب نانغول لي مالاي نيان يوم ميغا خامني ني سبب بو ام تي يو لا ديبار يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا خولا nga wax lolou yalla rek ba pare ne ko ya ربنا دعاءكم امرت yalla sa ñaan gi mom nga nu sax wa bi ijabatikum wa atta nga dignu ni buñ la ñaané dignu may kon narju ilahi bi wa'dil qad safa ñu ngi yaakar sa dig bi nga xamni ni sel na min ba'di ityanin bi amrin qad safa te mbir miñ la indil kat leer na ci yow lan lañ la na awnaka ya muhaiminul mu'ayn awnaka yalla nga ñu dimbali ya muhaimin yawmi arbitre supreme al mu'ayn tay dimble ya rabana yaw sunu borom bika nasa'id xam nga li doko wax yalla te tedulo ko inde ya rab arbab no malikal muluk taji bikal aflak ya khair as-suluk ya mom nit ñi yaay buru buri falak yi ci yaw lay daw ya allah ya rahman ya dhal arsh wa ya hakim ya shadid al-batsh xol ma ng koy tag rahman borom arsh hakim yaw mi nga xamni ni ya gëna tar ci walu doole ataytu ma bid'ati mujzati sama lima la indil di marchandise dañ ko dévaluer hein ilayka inni fibti rabata legi man buurna man ni marchandise buñu dévaluer la la indil waye xamna ni ni kima koy indil hein du xol liñu dévaluer day xol man sama bëgg mu ñewante ma may bako lolou nak bokoy def bi mahdhi fadl minka ya rahman arju al qira yawm al jaza hanan ha ci sa may gi nga xamni ni ci teranga nga koy may yow rahman mi ajiyatu yermane arju al qira ma yakar yawm al jaza hanan bis bu ma ñewé ci yow yawmi hanan nga teral faftah bi abwab ar rida taysira abwab ash sharr tughliqan ta'sira buntu yiwi ak limay contane lol yeb te ma beug ko nga ubil mako waye bunti ay yeb ha ak buntu jafey yeb nga tejal mako anta walina wa mawlana fa ni'ma mawlana al-ali ni'mal nasir ha fi gis nga mu dugal fi latif wa ya latifan lam yazal latifa ultuf bima nazala ya khafifa anta latifun lam tazal zalut min ghayri shakkin la wala min khulf ya nek latif muso dagn di don latif hein yow yaay latif hein di borom latif ci lo xamni ni amul sik amul wote waghfir lana moy beuy ci ma len don wax waghfir li walidina yalla ya rabbi wa muslimina waghfir lana yalla yalla nga nu jegal waghfir li walidina yalla nga jegal suñu wayjo yalla yo sunu borom ya rabbi wa muslimina ak julit yeb warhamhum nga yeram len wasturhum nga sutura len yalla yo sunu borom waqihum sharr al jahim nga fegal len musiba sawara al jahim ya huwa mun ya hu summa salatu wa salamu ala nabi ma rasakha salamu wa ali wa sahbi al kiram khairul quruni anjil al anam